Serigne Touba nee na jamono ngi ñëw joo xam ne ku yàquwul lañuy wax waaye fu yàqu agul du am. Serigne Touba nee na fépp fu nu wàccee am fo sunu boroom dana fa wàcce juróom-ñaar fukki musiba. ñeent fukk ya ña woote fa ma ñoo ko moom duñ ko bokk ak kenn. ñaar fukk ya mooy wàll ña wuy si woote ba. fukk ya ca amoon yéene wuy si te wuy si wuñu ñoo moom fukk ya ñoom it duñ ko bokk ak kenn. Serigne Touba nee na ku ma toogal Touba di ma jàngaleel alxuraan loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel na naari gànnaar yi luñ bëgg dañ koy wuti weer na. Serigne Touba nee na am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar daldi door loxoom fi suuf wér na. Serigne Touba mas nay dox guddi ba yam ci ñuy jëw bam xëyee gas lu fañ toogoon suuf sa féete kaw féete biir daldi digle ñu jàng fa kaamil yu bari wér na lool. Serigne Touba nee na taalibe bu mel na mu war a mel lu mu bëgg ba di ko wuti dafa yàkkamti waaye bu toogoon am ko wér na lool. Serigne Touba mas naa wax kuy nelaw ne ko jógal doo ci xame doo ci amee. Serigne Touba nee na néewuma lu ma leen digal ngeen def ko waaye balaa seen aajoo faju li ma leen digal ngeen def ko. Serigne Touba nee na ku bëgg am jàmmi àddina ak alaaxira dangay def li yàlla sunu boroom di digle te bàyyi li mu tere lu mu dogal mu neex la.